asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina seen chaîne muy Sary Diédhiou TV ñu leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikkaat ak yéen ci gént police arab di ko wax ashorta police nag niñ ko gën a xamee mooy mbooloo moo xam ne réew mi wala kilifa réew mi wala mamlaka moo leen di wutal ab lim ngir ñuy wattu dëkk bi di ko aar ci fànn yu bare bare police nag ñaare day wuute ak militaire ci seenuk organisation ak seenuk participation ci défendre dëkk bi te organisation police nag muy lu yàgg depuis ay siècle yu bare bari ci dëkk Chine wala Misr al Xadim ancien Égypte nekk fii ci Afrique ak mboolem aw nit fu ndaa daje ba bare rek lu mel noonu organisation boobu daawati nag moo xam turuñ ko mën a wutal bu dee ci lislaam nag moom it lu ci yàgg am la muy shorta ndax mooy nit ñi nga xam ne xalifa ba ñoom lay jagleel ngir ñu wattu kaaraange dëkk bi ak it ngir ñu war a saytu képp koo xam ne yàqkat nga wala lu mel ne sàcc wala di jël yëf jàmbur ngir ñu jàppale teg la ci yoon moo tax ñu tudde woon leen al rijalul asas maanaam li annahum asharatu anfusahum bi alamatin xaasa yarifuhum annas biha waaw mandarga yi ñu leen daan xàmmee moo tax ñu maanaam dañ leen sartal ay mandarga yi ñu leen daan xàmmee moo tax ñu tudde leen ashurta bu dee nag ki nga xam ne moom moo ko njëkk dugal ci lislaam muy nizaam sorta ci fil alamin islami ku ñuy wax saxaaba bi ñuy wax Omar ibn al-As te muy saxaaba bu siiw lool ba nga xamee ne yoroon na Misra ci la ko créé woon kon muy lu yàgg ci lislaam te muy yàgg am lu jiitu lislaam sax ba tey lu ñuy tudde Interpol police Interpol te nga xam ne mooy shurtatu dawliya am ñaari police international la nga xam ne organisation mondiale la nga xam ne dëkk yu bare bari ñoo ci bokk ngir mën a saytoonoo ñaawteef yi ci àdduna bi ëpp na 186 dëkk yu ci bokk loolu it mooy police bi gën a yaatu ci àdduna bi bu dee ci wàllu gént nag moom it bari na li ko nit ñi di gént di ko laaj lu bare bari ci ay anam yu wuute nag yoo xam ne noonu lay dikke nit ki anam yu wuute yooyu nag moo tax moom it mu bari ay firi waaye ñaare buñ génte police rek seen xel li muy dem mooy ci fitna wala ci coono wala ci njàqare ndax ñaare police loolu daa bokk ci seen méthode exercer force maanaam jëfandikoo doole loolu dafa bokk ci seen man-man ak seeni mbir daal moo tax ñaare bu ko nit génte rek xelam ci lu mel noonu lay dem donte du tekkiwul ne loolu rek lay mën a firi ndax gént police ba waaw mën naa firi fitna mën naa firi coono mën naa firi gàllankoor mën naa firi sax ci ak wàll ak yëkkati ko fi mu ne mën naa firi kaaraange ci yow ak yeneeni mbir yu bare bari bu fekkee koo xam ne danga gént lu mel ni police ramas la jàpp la manote la loolu moom booba dana tekki gàllankoor booy am wala ay jafe-jafe tekkiwul ne nag police la koy def waaye loolu day tegtale gàllankoor bu fekkoon ne ngay bëgg a dugg ci dara lu mel ne ab sëy gént lu mel noonu
loolu bàyyi boo nga tey ci bu fekkoon nag yoonu tukki la kazaalika bàyyi boo nga tey ci ba tey gént police jàpp la it mën naa tekki ku ñu fi ne ku ñu jekku ci gàllaaj ku ñu jekku ci ñaan mën naa tekki ku ñu jekku ci ñaan daw ñu dàq la ba jàpp la mënate ne mën naa fi nit ku ñu jekku ci ñaan ndax surta maanaam ndax police fi ne dana tekki rawaani tur yàlla ci wàll dana tekki xudaam ci wàll ak xeet yu bare bare bu doon kuy li saxaar lu mel ne kër nag nga gént fa ay policier yuy ramassé di jàpp maanaam kër googu mat naa tey bu dee foo bëgg a sanc yees na wala foo bëgg a defar maanaam wut fay gàllaaj ak ay tojtal maanaam lu yàq la fa nekk nga soog fa sanc am na ci xeetu gàllaaji kër yoo xam ne sax moom day booleeg tojtal nga xam ne ñaari lu mu fa fekk rek mën na koo yàq waaye da ci am gàllaaji kër yoo xam ne moom soo ko defee dara lu yàq dootu ñëw am na yoo xam ne soo ko fa defee nag mën naa toj ya fa nekk ba noppi it dara lu yàq dootu fa dugg gàllaaj dafa wute ci moom it ci ay fànn yu bari xam naa kon mbokk yi buñ dellusiwaatee incha allah gën koo yaatal ci beneen jamono rek suba wala gannaaw suba wala semaine prochaine ndax bari na luñ ci war a yaatal ci police moom it bari na ay tegtal ngir nga gën ci am ak ubbi ko ñu lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko